ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. alhamdulillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na bu fekkee ne jullik suba 6h30 lay jot waaye moom fa muy liggéey moom 6h00 lañ koy jël si muy laaj ndax mën naa julli doo ko dem naa lu mel nii wax dëgg ku koy laaj xam naa ne daal kiimaan la maanaam daal sa patron bi nga gën a fonk ci yàlla patron bi soxla na la yaa ngi dem yàlla moom soxla woon na la 6h30 nga ne léegi yàlla soxla gi mu la soxla moom na ko yàkkamti naa gaaw dóoral kooka léegi rek te man dem wuy ji patron bi loolu bari na ñuy nekk bitim di liggéey lu mel noonu dañ koy laaj waaye bu ñu seetloon jëmmi laaj bi sax danañ xam ne xaw naa am ak ñàkk teggin xaw na ko am suñu borom moo la bind moo la moom bind say waajur moo la indi foofu ngay ñëw moo la may ak dund moo la may ak wér ne la jullil ma waxtu wii keneen ñëw ne la man liggéeyal ma waxtu wii léegi ngay négocier waxtu yàlla bi yàlla daal waxtoo moom naaxal nu ma ko taf-tafee waaye kii moom waxtu wi mu bëgg est-ce que tubaab bi nga xam da ngaa signé ak moom contrat nekkul ne kii laaj bi rek laay waxal de ñun ñëpp laay wax ndax yu mel ne daf ñuy gaar tubaab bi nga signé contrat mu ne la heure nangam ngay ñëw est-ce que sañ ngaa dagg heure am ngir dem defi leneen mukk te moo ne boo ko defoon du la wàññi dara dàq dong la mën a def nga dem wuti beneen liggéey du la wàññi dara waaye ragal nañ ko ragal goo xam ne waxtoom kenn ñi moo koo fel waxtu yàlla nag moom garaawut naa ko fel lan moo tax ngay tuxal waxtu yàlla naa tuxal waxtu yàlla gaaw dóoral ko te fekk waxtu yu jotagut waaye kii moom naa ko respecté am na ñoo xam ne buñ xasee ba dem bitim wala naa contrat yi ñu fa seen xel xalaatu ñu veelo ko buñ la waxee 6h00 ngeen ñëw 0 la ñuy ñëw wala boog 6h moins nangam sax la ñuy ñëw duñ na ko waxtaan parce que lan ngir rek xam nañ ne buñ tardé ñu dagg seen yëf alali àdduna ja moo tax ñuy see tiit waaye waxtu yàlla wi nag moom sama yoon néew ci moom naa fexe ba taf-tafee ko dem sama yoon kon loolu wax dëgg lu xaw a doy waar la kon waxtu yàlla wi moom dara du ci puus yow yaay tuxal say programme fekk si yàlla waaye yàlla moom du tuxal programme di fekk si kenn ah léegi nag bu la ko jaralee nga def foofa yàlla dafay nattu jàmbe dalay wax ne la ma digal naa la lii sa moroomu jaam digal na la lii ngir alali àdduna léegi nag maa ngi taxaw di la xool ba xam lu ma la jaral ndeysaan barki dee mu soxna su baax am benn liggéey bu mu ñuy laaj ndax dagana wala dëgganu mu yokk ca ne li may laaj nag bu fekkee dëgganut sama diine ma gënal ma ne ko wuute ak ñu bari nga nekk bitim réew di liggéey yoo xam ne wóor na leen ne dafa xaraam waaye nanguñ koo bàyyi ñooñu nag ku nekk Sénégal di liggéey bu xaraam te nangu ko bàyyi bu demee bitim réew taxut di wax waaye ñu bare dañu dem bitim réew moom daal fii daal moom garaawut yàllaay jéggal nit ñi nangam loolu pexe ku la ko wax suñ borom ne la bul liggéey lii nga dëgër bopp liggéey ko amoo aw lay wenn lay booy wax lu dul ay yàllaay jéggaleeg nangam loolu du aw lay di loolu suñ borom da ciy nattu nit ki léeg-léeg suñ borom liggéey bii daa araam moom xam ne na dafa araam yàlla day xool ba ndax jaral na ko diineem ak ngëm yàllaam jaral na ko mu bàyyi liggéey bi won ko ginnaaw wala déet ne sëñ Tuubaa defoon kaay ñu fal la nga ne ci ginnaaw buur yi nangam mu ne xalaatuma ko yàlla ma ko gënal naa ñàkk te bàyyi lee nit ñi daal ne daa dof waaw teraanga ju toll nii buur ñëw ne la kaay nekk ci man nangam loolu ku def moo koy kii yaakaar naa léegi xam nañ ñan ñoo dof ak ñu defut ana ñu jëloon teraanga jooju tey luñ tekki ana sëñ Tuubaa ma waroon ginnaaw teraanga ji tey lum tekki ñëpp xam nañ ko kon kenn du toxal programme yàlla ngir bëgg faj sa programme mu adduna loolu moom ñàkk teggin sax lay xaw a nuru kon jullit bi li jaadu ci moom mooy na xam ne yàlla digal na ma lii heure bi war naa julli heure bi war na yàlla mi ma bind nag moo ma ko sant tey moo ma ko njëkk a sant tubaab bi bu bëggee ñëw di ma signaler contrat damay xool ba xam contrat bii tubaab bi di ma signaloo ndax dëppoo de contrat yàlla bu fekkee heure bi may signaler contrat daa fekk yàlla ma am ak yàlla contrat naa ko heure bi moom mënu ma ko liggéeyal kenn waaw bu ma wóore ne liggéey bi su ma ko jëlee du ma mën a julli na ma jaamu yàlla sama borom na ma jaral ma bàyyi liggéey ba waaye ñu baree bare xel xalaatu ko jëralu leen ko mukk liggéey ñi liggéey
xam nañ ne liggéey yu xaraam la ña ngay sànq waxtu yàlla wi waaye dara addunaa leen ko jaral ñu di ko def kon nag mi ngi noonu yàlla nattu na leen ba xam na ne ñii moom adduna ak liggéey alalu adduna ak fonk tubaab bi moo leen gënal ñu fonk sama waxtu bi mi ngi noonu yàlla di ñu yërëm di ñu jéggal bu dee laaj bi ci tege kon mbokk moom ab tonto mooy loolu du dagan mukk kenn du la may ngay téel a julli ngir dem ngir bëgg a liggéeyal ab tubaab kese wala bëgg a liggéeyal sa bopp buñ ci mën a doon du dagan moom ko yàlla day taxaw di la seetaan ba xam nooy def bis boo tànnee alali adduna tànn dem respecté contrat tubaab bi bàyyi fi waxtu yàlla wi yàlla moom mi ngi gis wallahu ala kulli shay'in shahidun yàlla lépp mi ngi koy xool xam na li nga ko jaral wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne day liggéey xam naa ñu koy fay muwazzaf la koo xam ne day liggéey ñu koy fay ni mu laajee noonu lay tekki mu ne waaye buñ ko fayee bu ci dépassé li muy dépassé ba noppi dana des million kon macha allah war naa gën a sant yàlla te muy góorgóorlu di dimbale ñi mu tane sante ko yàlla ku ñuy fay nga dépassé ba noppi dese million moom ak cant yàlla la yàlla na ko yàlla barkeel waaye nag na ciy geestu yàlla ma ko defal loola na ci geestu di ci liggéeyal yàlla saa borom su ndax lu mel nii kat boo doon lim fukki nit ñu ko am mën naa néew kon na sant yàlla mu ne su ko defee nag benn million boobu moom téye na ko lu mat at waaye yeneen millions yi ci tege yi muy desal yooyu moom mëtagut at mooy laaj nu muy def waaw moom daal heure bi mu dencee woon million bu njëkk boobu weer woowu ci misaal bu fekkoon weeru koor la nay def heure bu weeru koor dikkee rek na inventaire boppam moo xam million bi mat na at wala matut na boole lépp rek génne ci asaka waaye asaka yi kuy liggéey ñu koy fay borom xam indi nañ ci ay xeetu tëralin bu bari waaye bii moo ci gën a yomb rek ndax mënoo ne million bu nekk naa ko wutal atum boppam loolu day metti kon yeneen millions yi bul jéem a xaar mu mat at déedéet moom daal ci weeru koor nga tàmbale woon ñu lay fay weeru koor lañ la njëkk a fay nga def say fere mu des million nga denc heure bu weeru koor dëppee rek yow xoolal li nga am lépp rek moo xam millions yi ñu la fay barki démb ak yi ñu la fay weer lépp boole ko nga inventaire ko xool nu mu toll nga dajale ko totaliser ko xool nu mu toll incha allah nga génne ca asaka wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj li suñ borom di wax ne ku dog mbokk ma dog la ngan mbokk la ci jublu ndax mbokkum deret la ci jublu wala mbokkum jullit waaw moom de laaj bi sax daanaka du ci bëri njariñ yow kay góorgóorlu ba bu mu ci mënoon boo ko dog rek yow ak man ak ñiy déglu nañ góorgóor ba mbokk gu mën a doon ñu bañ koo dog rek su boobaa loola moom kan la du ñu yitteel ndax day mel ne laaj bi day mel li muy jariñ mooy bu fekkee mbokk gii la wax kon gee moom ma dog ko garaawut aha kay yëpp a garaaw nañ fexe ba buñ ci dog genn waaye bu dee xaddis ba nam ñëwee nag kooku rahim la wax maanaam mbokkum deret lay wax waaye sa mbokkum jullit it am na lu la ci yàlla sant mbokkum deret nag daa gën a dëgër daa dëgër wala jaari sil qurba wala jaaril junub mbokk mi nga bokkal ngeen bokk aw askan kooka àqam daa gën a diis waaye nag sa mbokk jullit yëpp ku ci nekk am nga ay àq yoo séq ak ñoom nga fexe ba matal àq yooya bu dee mbokk mi nga bokkal nag dog mbokk gi mooy nga bañ koo dox bañ koo wax bañ cee kii dara loolu la ñuy tudde ak dog mbokk yàlla ñu ci yàlla musal kooku la suñ borom ne képp ku ko dog ma dog la ñu ci yàlla musal waaye nag suñu mbokk yi ñu bokkal deret suñu mbokk yi dëkkandoo ak suñu mbokk yi jullit ak suñu mbokk yi ñu bokkal réew mi nga ne bokku sax diina waaye ñoo bokk réew mi ku ci nekk am na àq nga fexe ba sàmm àq yooya rek ndax dees koy laaj wallahu a'lam alhamdulillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu ne di jaay ak jënd ay xaj loolu tontu woon nañ ci bu yeggut loolu dëgganut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere ñu bari nag dañ koy def léegi ci jullit ñi jaay xaj dafa xaraam nit bu jaayee xaj njëg lam cey jële njëg dafa xaraam bu ko lekkee na ko wóor ne mi ngi lekk lu xaraam bu ko dundalee ay doomam na ko leer dana ko layoog ñoom bu ko dundalee ndey ak baayam dana ko leer la ñoom dana ko layoog ñoom ba ci sax xaj yi nga xam ne sariya mayee na ko sax muy xaju sàmm ak yu mel noona kooka dëgganul sax di ko jaay xanaa kay nit day fekk ab xaj am doom mu jël benn rek di ko yar ngir jublu ca bu noppee jëfandikoo ko ci anam bu dagan ci sariya wala boog mu fekk xaj bu xaw a mag bu ko miin wala yu mel noona amma xaj yooyu nga xam ne mayee nañ ko sax yooyu dëgganul ñu koy jënd ak jaay kon yonente bi sala hadisu ibnu abbas ba nee na naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xan samanil kalbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na di commerce ci xaj di ci jaay ko jënd di ci jële dara nee na njëggoo gi dafa xaram dëgganut wallahu aalam loolu tontu woon nañu tontu lu gën a yaatu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy julli ñu raw ko ci julli ga mu noppi di fay am keneen ku ñëw di roy ci moom
waaw su boobaa kooka ñëw di roy ci moom ak julleem baaxut ci masabu imam Malik ak julleem du baax incha allah kon bu jullee ba noppi rek leeroon ko baalu da nga doon roy ci man mu ne waaw nga ne ko déedéet man dañ maa rawoon rek may fay kon nag jógal nga tàmbaliwaat nga liqaamaat tàmbali sa julli wallahu a'lam. bu dee laaj bi tegee mbokk mu baax mi day leerlu nee na benn aaya alquran laysal birru waaw damaa waxoon ne nag lu jëm ci wàllu aaya yi moom dama koy jéggalu waaye li ma la mën a tëngal ci aaya laysal birru daal ci wolof mooy suñu borom nee na ak mbaax nekkul di rukkoo ko sujjoot rek ak mbaax nekkul ci forme bi di rukkoo ko sujjoot ak yooye rek déedéet ak mbaax ci xol lay nekk gëm yàlla gëm àllaaxira di julli na nga war a jullee gu ànd ak la ñuy soxla ca xol ba nga ne kiy julli day xam ne mi ngi dëyaaleeg boroomam di génn ci alalam di ko joxe di ko dundale te yàlla tax di jokk ak mbokkam di jox miskin yi ak ñi nga xam ne na dañoo ñàkk waaye duñ laaj di jokk ak mbokkam suñu borom nee na loola day mooy ak mbaax waaye jëmmi forme bi nii ci kaw rek nag loola moom du ak mbaax maanaam loo gis lislaam di ko santaane rek du jëmmi forme bi def ko nii ci kaw gi rek déedéet rukkoo ko siggi kese wala bu koor ñëwee nga yor sab socc di tifli rek loola kese taxul ñuy wax waaye la muy jur ci biir nag ngëm yàlla ga muy jur loolu mooy mbir mi lu jëm ci wàllu aaye moom loolu lañ ci waxoon wallahu a'lam. laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne dafa julli gee biir këram génn romb jàkka ja muy ñuy julli ndax sañ na caa bokk waaw bu fekkee defagut safa witar sañ na caa bokk subaa nag maamum rek la mën a doon subaa maamum rek la mën a sañ na caa bokk baamu ak julleem moo ëpp tuyaaba waaye bu fekkoon ne dafa julli gee ba def safa witar nag kon moom mënu caa bokk wallahu a'lam. laaj bi tegee mbokk mi laaj koo xam ne daa bëgg a julli te xamut fuy xibla waaw da koy laaj yàlla dogal na fi mu toll nii mu dem fenn foo xam ne doo gis kenn koo laaj xaw naa jafe waaye bu fekkoon ne am na te it yoroo jumtukaay yi la mën a won xibla wala nga dem ci yenn barab yi yenn aéroport yi nga xam ne du aéroport ay julli jot su boobaa da ngay jéem a laaj bu fekkee am nga koo mën a gis koo mën a laaj alhamdulilah boo ko gisul nag da ngay xool foo gën a jàpp nag mooy xibla nga yéen a jublu foofa rek mu jeex boo xasee ba julli nag julli ga moom wér na donte gannaaw ba sax xam nga ne foofa doon xibla du tee julli ga moom wér na incha allah wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ku juum dolli ab rakk ci julli gi luy atte bi waaw bu fekkee daa juum de kon baax de salaam rek lay def mu jeex bu dee nag ku juum wàññee ci julli gi ab rakk kooko moom bu fekkee daa sëlmal yëggagut na gaaw dolli beneen rakk day jóg kabbar yéene mottali rakk bi ci des te bu noppee mu def baax de salaam bu fekkee daa yàgg nag julli gi moom day yàqu wallahu taala a'lam. bismillah bu dee laaju mbokk mi day leerlu nee na dafa am benn dëkk bu mu dem wala réew mu dem gis fa lu xaw a wuuteeg loo xam ne miinu ko woon Sénégal wala boo gis fa lu wuuteeg li waa Sénégal baaxoo te nee na ñooña dañuy def bala ñoo nodd timis dañuy naafila buñ noddee timis ba noppi bala ñoo julli timis daal di naafilawaat muy laal ndax loolu des koo jàng am na cëslaay wala déet tontu li de mooy déedéet man de xawma cëslaayam waaye nag du ma wax ne lañ def baaxut man maa xamugut cëslaayam ndax yonent bi moom tere na tere gu leer nañ ñi naafila ci jamono jooji jant bi di toll ci di sox te bu jant bi soxee ba noppi tamit timis moom day daal di jot ñu daal di nodd timis ba noppi wëlbatiku naafila waat te julliwuñ timis loolu moom bu fekkee noonu la ñuy def loolu man xawma cëslaayam la ma ca xam mooy ak tere jamono bi jant bi so daal yonent bi dafa xaraamal ku fa naafila am na nag loo xam ne moom am na donte loolu moom ñun duñ ko def bokkut ci mazhab imam Malik dañ koy tere ak mazahib yu bari mooy bu fekkee ne ñoom dañoo dugg jàkka ja te fekk julleeguñu timis dugg ga ñu dugg ci jàkka ja tax na ñuy def tahiyatul masjidi loolu moom xam nañ ko damaa xamul nag ndax mbokk mi xëy na mën naa am loolu la jaawale wala déet maanaam
am na ñoo xam ne dañuy sukkandikoo ci xadis bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku dugg jàkka rek na def yaari rakka nga nuyoo ko jàkka ci bu dee ci ñun suñ mazhab bi ñu nekk dañuy wax ne waaye nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tere bu ñu xasee ba sëlmal takkusaan ñuy naafila ba keroog ñu sëlmal timis ñun doonte dañoo dugg jàkk sax duñ ko def ndax tere gaa tax am na ñoo xam dañaa comme yonent bi dineen daal ku dugg jàkk defal ñaari rakka ñoom bu ñu duggee ca jàkka ja fekk julleeguñu timis nag lay doon waxuñu nag ñu nodd ba noppi war a julli timis ñu bàyyi timis ga naan dañuy naafila déedéet loolu moom kenn waxuñu ko loolu nag gisaguma ko maanaam ñu nodd timis ba timis gi daanu nit ñi war a julli timis ñu bàyyi timis ga taxaw di naafila ba noppi doo ko julli timis ak timis ni mu gaawee loolu mu xawma ci islaayam laataa ñuy julli timis it ñuy naafila loolu xawma ci islaayam waaw kon daal loolu bu dee ci suñu mazhab bi wala bokk mbooleem borom xam-xam yi ñu yër li ñu minti fiq daal loolu ñun gisuñu ko ci incha allahu rabbi waaye nag nga dugg ca jàkka ja fekk ñi ngi noddu nga daal def ñaari rakka moom loolu moom ngir nuyoo ko jàkka ji ngir wax ne da ngaa dugg jàkka moo tax loolu moom min nañ ko am na ñuy jëfandikoo noonu doon te ñun gis-gis boobu yi bokk na suñu gis-gis suñu mazhab yi ñu xam wallahu aalamu bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj yenn xasida la sëñ Tuubaa digle ñu koy jàng ci gàmmu xawma yenn xasida yu mu digle de tey jëpp ma ne am daa am xasida spécial yu mu digle ñu koy jàng gàmmu moom daal miin nañ gàmmu yam daa def ñu ci daa jàng jës bu ak mawaahib ak muxaddimaat waaye loolu tekkiwul nag ne faaw yooyu rek lañ ci war a jàng wala sote jàng yeneen déedéet gàmmu daal bu ñëwee lépp loo man ci lu baax rek gàmmu moom mooy màggal guddi gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam màggal nag mën naa nekk ay julli mën naa nekk wérd mën naa nekk salatu ala nabi mën naa nekk jàng alquran mën naa nekk ñay waxtaan ci jukko yonante bi nga di ko déglu di ko jéem a jëfee mën naa nekk ñay jàng di tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yi nga toog di leen déglu wala boo leen mënee berndeel nga berndeel leen waaye nag duñu wax ne sëñ bi rek xasida yii la déglu woon mel ne kon xasida yooyu rek nga sañ a jàng soo sañ a jàng yeneen loolu ñun xamuñu ko ci waaye daal miin nañ ci gës boog moo ay bu muxaddimaat miin nañu ko ca ak lu mel ne xeetu barzani yeeg yooyu yëpp miin nañu ko ca waaye nag duñ ne yooyu la ci sëñ bi santaane woon gàmm lépp loo def gàmm dafa yaatu ëpp na loolu du ay xasida kese yuñ naan xasida yi lañ cey def xasida yi boo mën a jàng baax na loo mën a jàng ci alxuraan baax na loo mën a def ngir jaamoo ko yàlla rek xeetu jaamu yàlla yi baax na wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi laaj ku toog ay at génnewut asaka luy ab atteem waaye atteem de mooy bàkkaar yu bari luñ ci yàlla musal te yàlla jéggal ko asaka moom néewaana ñu bare duñ ko génne wala boog buñ ko génnee duñ ko joxee nañ leen ko santaane waaye nit ki bu toogoon ay at génn asaka day mel ne bor rek mi ngi mel ne ku amee ay bor toog ay at fayu ko rek ba léegi bor baa nga fa yàlla na ci yàlla musal suñ borom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy jël alal lànk bañ cee génn asaka di ko rënk bu yomal xeyaame dañuy jël alal joojee xool nu mu tolloon ñu def ko mu nekk ay beteex ay weñ yu tàng di leen ko ñaas naa leen lii kat mooy alal ji ngeen dencoon lànk nay du ngeen ci nangoo dépassé ci yoonu yàlla alladina yaknisuuna adahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim mbugal mu metti de moo leen nar a xaar yàlla ñu ci yàlla musal kon day mel ne ay bor rek heure bu demee ba bëgg a tuub na kalkin at mu nekk lam ci waroon a génne asaka mu génne ko bu ko xamut na génne lu ëpp at mu nekk na génne loo xam ne na ko dana wax ne wóor na ma de lii ma génne moom ëpp na waaye yeesut ne ki bu toogoon 2018 ba léegi génnewul asaka 2018 2019 ak 2020 bu fekkee agsi na fi mu bëree génn asaka lépp lay kalkin nu mu toll mu génne ko bu fekkee nee na 2018 xamatuma la ma amoon nu mu toll dañ naa ko xoolal loo xam ne wóor na la ne ëpp na nga génne ko su ko defee nag mu génne ko jox ko way ñàkk ci ànd ak nag tuub gu sell la lañ ci yàlla musal goree di dëgg ma yàlla may la alal nga lànk ne doo génne asaka loolu goree di ak koo xam ne seytaane na moom na bakkaram ak koo xam ne alal moom na ab xolam dëgg moo koy def koo xam ne yàlla may na la ba may la loo xam ëpp na la même bu yàlla santaay nu doon asaka sax wax dëgg war ngaa génn rek ngir sant ko ngir lim la may bu neexoon yàlla mu boole la ci ñii laaj asaka ñii yelwaan bu neexoon yàlla mu boole yàlla génne la foofu santoo yàlla lu dul goree di luñ ci yàlla musal ñu ëpp ci nit ñi nag gis nga ko duñ génnee asaka am na ñoo xam ne duñ génne asaka ba noppi di joxe addiya loolu baaxut sëñ Tuubaa neewoon na képp koo xam ne sa alal ji asaka da cee war bala ngaa joxe dara ci addiya génnal àq yàlla ji ndax bëgguma kenn di ma tuumaal yow yàlla mi ngi la sant nga lànk bañ ko def ne da ngay jox sëñ bi te fekk sëñ bi moom moog yàlla ànd rek moog yàlla ànd loola du baax nee noon maam Thierno man yàlla xisaab na ma ba noppi ñii ñëw di andi addiya képp koo xam ne àq yàlla da caa war na ko génne koo xam ne dafa amee àq doomu aadama na ko fay ba noppi
bu noppee nag lu ko neex mu doog a indi man yàlla xisaab na ba noppi te bëgguma ëllëg yàlla di xisaab kenn ngir sama jëmmu ci lu leer la wax waaye léegi nag ay détournement alali jàmbur dem joxe ci addiya wala nga joxe nag ngir defe ne loola mën na koo fànq yàlla kenn du ko nax yuxaadicuuna allaha walladina amanu waaye wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun saa borom nee na dañuy jéem a naxanteeg yàlla ak nangam waaye xamuñu ne seen bopp rek la ñuy nax yàlla moom lépp lu sellut bëgg ko sëñ Tuubaa tamit foofu rek la nekk wallahu aalam